Yeah. Le terroriste est de retour. Washikuli Bali. Mora Morgue. Bataclan. Foucault. Ratatatatata. Y'en a marre de y'en a marre. Ana sama sope yuma don khar. Nonne duma tak da may rek sa khar. Mora du rap tem day ñu xa khar. Yow ki kay lay dik khar ñaar. Ana sama sope yuma don khar. Nonne duma tak da may rek sa khar. Mora du rap tem day ñu xa khar. Yow ki kay lay dik khar ñaar. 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 Ton fit melni kagula das ke sen serign ci politika neteli baram yana mar mi wote nu wote das tamu politik tele sen ar doba ben jey xey laj bar xey pere nu wote das yo kana bukim bar kana bukim bar nap ki le frem ni ni ñoni la ici sa pu une presse corrompue senegal da batas MC by gas I don't give a damn for my jar by jar ana sama sope yuma don khar non ne duma tak da may rek sa khar mola do rap tem day ñu xa khar yow ki kay lay dik khar ñaar ana sama sope yuma don khar non ne duma tak da may rek sa khar mola do rap tem day ñu xa khar yow ki kay lay dik khar ñaar ki kay lay dik khar ñaar ki kay lay dik khar ñaar politique ya ni ga ngay sop say dilta satellite fi nga carling ci groupe comme fuck saketo ndawi trip bako chop nan lañ la yow mi hotel roplan compte banque ifex dil double drop comme le rew mi welcome welcome boko ñame ñewol welcome welcome boko ñame ñewol welcome welcome boko ñame ñewol bok nga ci gëtt gi nan nga ci mew mi kala nga sa askan ndax banexu bakkan sen wax dafa sakkan sen jëf jaru fi fo yu ko len len ñi ay nouveau ci dess yu ko len len ñi ay nouveau ci dess ana sama sope yuma don xaar non ne duma tak da may rek sa xaar wala du rap tem day ñu xa xaar yow ki kay lay dik xaar ñaar ana sama sope yuma don xaar non ne duma tak da may rek sa xaar wala du rap tem day ñu xa xaar yow ki kay lay dik xaar ñaar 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 Kay lay dik khar nyar